am na benn proverbe buy wax ni nit bu amee sens dëgg boo ko sànni woon ci dex sax pour rey ko dina génn te buy génn jamaa lay génnaale. lan moo tax ñenn ñi am sens ñeneen ñi ñàkk sens ndax dafa am luy xëcc sens ci nit ki ba tax muy am ay opportunité yoo xam ne ñeneen ñi duñ ko am. sûrement mos na la dal ñu présenter la benn projet wala nga bëgg a dugg ci benn affaire ngay waaj ak di douter ba mu wees quelque temps après nga gis ni ñi ci duggoon ñëpp ci jamono boobu génn nañ ci doon nañ ay millionnaire mbaa ay milliardaire te yow ba léegi yaa ngi fi nekkoon. misaal bitcoin commencement 2010 $0,05 la doon jar équivalent su 30 francs juróom benn dërëm ci franc CFA. tey ci jamono bii ñu def vidéo bi romb na $59,600 équivalent su 35,700,000 francs yu teg. am na ñu ko xamoon jamono bi muy commencé peut-être am na ñu demoon sax ba ci doon waaj a investir hésité bàyyi. de même que am na ñoo xam ne investiroon nañ ci tey ñooñu ay millionnaire lañu wala ay milliardaires. gars yi à part de crypto-monnaie ak bitcoin suñ formation crypto-monnaie bi mi ngi continuer lancé nañu première promotion bi deuxième bi dinañ ko lancé ci semaine bii incha allah. bitcoin nag benn misaal la rek ci crypto-monnaie ci suñu formation dinañ la jàngal lan mooy crypto-monnaie xeetu crypto-monnaie yi ak nan nga ciy investir. pour inscrire ci formation bi mën ngeen ñu envoyer message ci numéro bii. ñoo ngi ci suñ 3e vidéo ci livre bi ñuy wax l'homme le plus riche de Babylone ki ko bind tudd George Clason. balaa ñu ciy ñëw ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. gars yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. tey dañuy jàng lan mooy sens ak nan nga ko war a exploiter nan nga war a jëflanteek moom. ci dëkk bi ñuy wax Babylone dafa amoon benn waay bu ñuy wax Arcade. Arcade moom moo nekkoon képpoon xaalis ci dëkk ba. buur bi santoon ko mu jàngal waa dëkk bi nan lañuy def ba nekk riche. benn bés mu ñëw ci kanamu élèves yi laaj leen lan ngeen bëgg ñu waxtaanee ko tey. benn waay ni ko tey dama am sens for benn portefeuille bu fees dell ak xaalis. ma bëggoon a continuer nag di am sens. te xam naa ni ñi nekk fii yépp bëgg nañ loolu. est-ce que mën nañoo waxtaan ci nan la ñuy xëccee sens. nan la nit ki mën a def pour am sens. Arcade ni ko loolu sujet bu am solo la. mérité na ñu def ci waxtaanu tey wi. ñu bari dañoo jàppee sens comme benn affaire boo xam ni hasard lay doon sans objectif sans raison. wax leen yéen ñi toog fii kan la ci li dal suñu xarit bi musa dal. kan moo ci musa for saaku xaalis wala nga dal ci benn trésor. kan moo ci musa dox ba tàbb ci kàmbu xaalis. ñoom ñépp ñu xoolante kenn waxul. Arcade ni leen kon sens bu mel noonu am na waaye lu raar la. moo tax duñu concentré wu ci sens boobu. kan moo ci am beneen idée bu mën a indi ci lu jëm ci sens. benn waay jóg ni ko lan moo tax duñu waxtaan ci sens yi ñu perte. te mu doonoon opportunité bu rëy buñ ko exploité woon. ñu xool ba mu rëcc ci suñu loxo après ñu toppaat ci di rëccu. leer na ma ni ñu bari ci ñi toog fii am nañ histoire bu mel noonu. benn waay ni ko bi ma gënee nekk jeune doon am xaalis. sam papa mos na ma seet si digal moo ma investir ci benn projet. dafa am benn doomu xaritam boo xam ne dafa gisoon benn terrain bu placé. mu bëggoon koo jënd defar ko jaayaat ko. waaye amul woon xaalis bu mu defee loolu. mu soxla woon nag 12 personnes ku nekk investir. bu projet bi paree buñ jaayee ñu séddoo bénéfice. ku nekk par rapport ak li nga investir ci projet bi. nee na sam papa doon ma ci encouragé bu baax. ni ma opportunité bu rëy ngi ci sa kanam bu ko sàgganee. bëgguma li ma dal man dal la yow. waa ji nee na waaye ak loolu lépp terewul ma doon hésité. dencoon naa xaalis waaye dafa am ay façon yére yu rafet yu xewoon. ma bëggoon ci am maag sama jabar. te bu ma investiroon ci projet bi duma am xaalis bu ma ko jëndee. ma yéexantalu jëluma décision ba mu wees. waaye ci ginnaaw bi réccu naa ko bu baax a baax. ndax projet boobu am na réussite boo xam ni kenn mënu ko woon imaginer. loolu mooy sama histoire. amoon naa chance bu rëy ma xool ba mu rëcc ci samay loxo. benn waay jug ni ko ci histoire bii dañuy gis ni chance day xaar pour dikkal ki pare pour exploiter ko. bu ñu bëggee tabax richesse faaw ñu am commencement. commencement boobu mën na doon somme bu ndaw bu nit ki di jëlee ci ay revenus dugal ko ci premier investissement am. man tey ay gétti nag laa yor. ci sama commencement benn jeune laa woon doon liggéeyal genn góor. ci lim ma doon fay laa fexe ba jënd sëll bu ndaw. foofu la sama richesse commencé. premier pas pour tabax richesse. mooy benn sens bi nit ki soxla. premier pas boobu mooy li ëpp solo. ndax foofu la nit kiy jógee ci kuy gañe xaalis ci liggéeyam. dem ci kuy jot bénéfice ci ay investissement. heureusement ñenn ñi exploité nañ opportunité boobu bi ñuy nekk xale.
moo tax ñoo raw ñi nga xam ne dañ koo yéex a exploité am ñoo xam ne sax musuñu exploité chance boobu. suñu xarit bii bu fekkoon defoon na premier pas bi te mooy xëcc ci chance boobu ci boppam kon nëga ni dina ko fekk mu fees dell ak richesse te kon dina am yeneen chance yu gën a bari am richesse bu gën a bari. benn waay jug ci saal bi ni ko kii li ko yàqal mooy procrastination. kooku mooy ki nga xam ni du exploité opportunité bu ñëwee. opportunité day ñëw ci kanamam muy waaj tey suba ëllëg dama jàpp dama xat. opportunité nag moom du xaar kenn ngay procrastiner. nit ki bu bëggee am chance faaw muy gaaw a jël décision. képp ku dul gaaw a jël décision li dal suñu xarit bii moo lay dal. Arcade ni leen kan moo ci amaat histoire. beneen waay jóg ni ko man ay jur laay jënd di ko jaayaat. benn bés opportunité dikkal na ma ci guddi goo xam ni fooguma ko woon. peut-être sax looloo tax mu rëcc ma. dafa am benn guddi ma dikk ba jub dëkk bi fekk ñu tëj buntu yi. ma war a fanaan ci buntu dëkk bi. mu am beneen waay boo xam ni moom it looloo ko dal. mu ñëw ni ma dafa mel ni da ngay jaay ay jur ma ne ko waaw. mu ni ma dama fee yor lu toll ci 900 gàtt bëgg la koo jaay. ndax dama war a dellu sama dëkk sama jabar dafa feebar. bi ma xoolee jur gi mu yor mu doon ay gàtt yu baax. comme dafa soxla woon bi ma ko fayee prix mu d'accord. xam naa ni bu ñu xëyee ba ubbi bunt yi mën naa ko jaay am ci bénéfice bu bari. waaye problème bi moo doon mënuñu ko woon compter man ak samay employé ci guddi gi. ma ni waa ji léegi damay bàyyi ba suba ma compter ko su ma paree jox la sa xaalis. waa ji ni ma dama bëgg a delluwaat ci guddi gi. léegi kon xaajal njëg gi dëppoo ñetti xaaj. nga jox ma benn bi ci guddi gi ma dem. dinaa fi bàyyi sama benn employé bu ñu xëyee boo compter ba pare nga jox ko li des. ma dëgër bopp lànk ne duma ko fay ci guddi gi. bi asamaan setee bañ ubbi bunt yi. ñetti commerçant ñoo daw ñëw ci waa ji. fay ko prix boo xam ni ëpp na ñetti yoon li ma ko fayoon. loolu chance bu rëy la woon boo xam ni bàyyi naa ko mu jàll. Arcade laaj waa classe bi lan ngeen jàngee ci histoire bi. benn waay ni ko liñ ci mën a jàngee mooy. liñ ñu tegal bu ñu convaincre ñu teel a fay bañ a waaj. ndax ñun nit dañoo gaaw ci changer. te malheureusement bu ñu nekkee ci dëgg lañuy gën a gaaw a changer idée ka bu ñu juumee. dafa am benn dëgër bopp bu nekk ci ñun. bu ñu juumee dañuy jàpp ni ñoo nekk ci dëgg. bu ñu nekkee ci dëgg dañuy hésiter ba perte opportunité boo xam ne mi ngi woon ci suñ kanam. en général idée bi ngay njëkk am mooy doon bu baax bi. pourtant terewul saa bu ma gisee opportunité damay hésiter pour jël décision. pour aar sama bopp ci faiblesse boobu nag ba duma rëccu ëllëg. saa bu ma gisee opportunité bu baax damay gaaw dugal sama xaalis. fii nag waxuñu la nga dugal sa xaalis ci loo xamul wala loo maîtriser wul. liñ la wax mooy boo defee say analyse ba xam ni baax na mën nga cee génn. bul toog di xaar di procrastiner. benn waay jugaat ni ci histoire bi même chose mooy répété wu. chaque instant chance bu rëy day ñëw ci nit koo xam ne day procrastiner. day wàcc di hésiter pour jël décision ba perte ko. saa mu xam ni heure boobu mooy heure bu baax bi mu exploiter ko. nit mënul réussir bu fekkee mënul jël décision pour exploiter opportunité. boo seetloo ci ñaari histoire di nga gis ne li tax ñu perte opportunité yooyu mooy procrastiner. te procrastination ci ñun ñëpp la nekk. tey ñun ñëpp dañuy rêver nekk riche. ñu bari ci ñun amoon nañ opportunité bi di waaj ba perte ko. procrastination ñu koy wax waaj mooy noonu nit bi gën a rëy. bis bu nekk day am mbir yoo xam ne dañ ciy war a jël décision ci sensé. waaye fa la ñuy nekk di waaj tey suba ëllëg waaj bu amul àpp. procrastination faaw nga xeex ak moom dominer ko pour mën a réaliser say rêve. jàppee ko benn ennemi boo xam ne moo dox sa digganteeg sa objectif. pour xeex ak moom nag faaw nga am dogu gu mat sëkk. ci biir waxtaan wi gars yi dañoo laaj Arcade ni ko. yow yaay ki ëpp xaalis ci Babylone. moo tax ñu bari dañoo yaakaar ni da nga ëpp sens ñeneen ñi. est-ce que gëm nga ni nit mënul réussir bu dominéwul procrastination bu nekk ci moom. Arcade ñu leen wax ngeen dëgg. durant sama dund gi yépp gis naa ay nit ñu bari ci ay génération yu bokkul. ñoo xam ne def nañ ay avancement yu rëy ci jàng xam-xam yi tax nit ki réussir. ñoom ñépp sens dikkal na leen amoon nañ opportunité. ñenn ci ñoom exploité nañ seen opportunité yooyu réaliser seen ay rêve. waaye ñépp ci ñoom dañoo hésité dellu ginnaaw. loolu jural leen dellu ginnaaw ci seeni rêve. Arcade gestu ni waa ji proposé woon débat bi. yow yaa ñu proposé woon débat bi. léegi wax ñu lan mooy sa xalaat ci sujet bi. waa ji ni ko sama gis-gis ci sens changé na bu baax a baax. dafa doonoon lu ma bëggoon di am trop. ma yaakaar ni day dikkal nit sans effort boppam. jàng naa ci suñu waxtaan ni nit ki bu bëggee am sens faaw muy exploiter opportunité yi muy am.
moo tax bis ni ki tey dinaa exploiter bépp opportunité bu ma dikkalati. Arcade ni ko kon comprendre nga leçon bi. Chance comme ni ñu ko gisee ci waxtaan wi en général opportunité lay àndal rarement lay ñëwee neneen comme yow mi foroon xaalis. suñu xarit bi papam digaloon mu investir bu fekkoon exploiter na opportunité boobu ku am chance la doon. naka noonu suñu xarit bi doon jaay jur gi ku am chance la naroon a doon bu fekkoon jëndoon na jur gi ñu ko doon jaay jaayaat ko 3 fois plus cher que lim ko jëndee woon. ci ñaari histoire yépp dañ ciy jàng ni am chance dëgg mooy mën a exploiter opportunité. kon boo bëggee am chance faaw ngay exploiter opportunité waaye doo toog rek di xaar chance. chance du ñëw mukk ci ki ko wutiwul. liggéey moo lay jëmale ci réussir bi nga bëgg. nit ñi chance gën a bëgg pour dikkal leen mooy ñiy liggéey te pare pour exploiter ko. kon li ñu mën a jàpp fii mooy ñi am chance mooy ñi pare pour exploiter opportunité yi dañuy dikkal. gars yi tey foofu la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi. ñu leen di fàttali suñ formation Alibaba bi mi ngi continuer. man ngeen ñëw inscrire ci numéro bii. ñu leen di fàttali aussi ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. boo yaakaaree ni li ñuy def am na njariñ nga partager ko képp koo yaakaar ni mën na koo jariñ. basam ndeeg jàmm incha allah.